nafar Titi Titi aca waay heure bi jot na damaa yotti bi nii nga def seetal li jàppale leen rek bañ kenn mel man nag sama xol sedd na alaaji man yooyu nga yëpp ngay wax li nga ma waxoon ci biir mbaa fàtte woo ko loolu dañ koy gérer am benn seer nay leer kanamu oto bi maa ci war a toog te maa ciy toog maay aawa maa ci war a toog maa ngi xaar ba mu toog ci kanam oto loolu rek laay xaar waaw bu fekkee ni lii ci nar am na dama leen di wax léegi nga xew ngeen xam xam nga nu ñuy def léegi ñun ñëpp na leen futteeku dellu ci néegi man ma yónnee sama enveloppe jàmm ni dañuy dem te kanamu oto bi maa ciy toog da maa ci war a toog bàyyi leen keneen oto bi ginnaaw oto bi naa ci toog ci kanamu oto bi maa ci fekk yow loolu moo def lan kii kan la yow laay waxal kii kan la da nga bëgg xam man la kan bu ko laaj ngañ laaj ma ko man la Ndeye Sine Sall borom maami buur yi man mii la jeeg jonge di capitaine Serigne Ngaye loolu nga bëggoon xam man la jeeg jonge du ma sa morom taja boo ma lii lan la naa la wax kii kan la mën nga wax wala mun wax di nga xamoon daf la de yow xanaa déggoo ma man la jabaru Serigne Ngagne man la capitaine am xanaa doo dégg yow. naa ko expliqué ñu liggéey ci bëri moo ko lan dox ma kii déggu ma de. naa la expliqué. ci biir léegi laa topp ma léegi ma yéen. Nafa Titi Titi Nafa Titi Titi. Reviens ici là. Reviens ici. ñuy wax ngay topp xale tuuti. bu ko bëggoon expliqué. xam nga lan laa lay xamal c'est toi-même qui me dois des explications. yow da ngaa foog ne fii du ma fi ñëw wala da nga foog ne du ma yëg loo fi dëkkee yow li fi nekkee yow yow war nga ma mën a takk man borom maami buur yi di ma nëbb man Ndeye Sine Sall mi borom bàjjan yu baax yi borom ndey yu baax yi man nit dina ma takk xool ma ci kaw ba ci suuf di ma nëbb yow man ngay nëbb yow xamoon nga ne bés bu mel nii dinga ko am yow ñaata at man ak yow ca Tambacounda gee fu dañu jaax fa nag yow foogal nga ne yow tey jii man du mën a fekk fii ci Ceeskaay gii ñëw naa. tooñ nga ma nag ndax yaakaaroon naa ni bala ngaa ñëw fii dig ma yëgal ni dinaa ñëw wala nga woo ma tamit wax ma dara waaye jékki-jékki ni këpp ci sama kaw. mais yow xanaa yow erreur boobu rek nga def erreur boobu rek nga def. man j'ai pas besoin de ta permission pour venir chez moi. parce que c'est chez moi. leer na nañ alaaji kon jabar ci la bokk. man ngay laaj ndax jabar la mais bien sûr que si jabar la am nga ko nag. jabar la ci la bokk bokk leen ko yéen ñëpp ngeen bokk ngeen xam loolu la yàlla dogal yéen ñëpp ko bokk ci la bokk de. ñëpp ko bokk ñàkk fay da ngay bëgg a dee man daa xaw ma bokk ak ñàkk bokk laa si yemal l'essentiel ñëw naa te xam nga lan laa bëgg nag nga xam parce que dama jóge voyage te dama sonn. où est ma chambre je veux me reposer. yow laay xaar da nga wax ma ana sama néeg. déglu kii rek ngoy dugal suivre kii rek waaw kay. kan laa suivre kii topp ko rek dina comprendre dama. bien ici fay da day bëgg a dee. espèce de trompeur. xoolal 2 minutes laa la may fekk ma sama néeg yow xam nga ma bu baax. naa dem ko ñaamba seen parce que fii day bëri boo ko gis dina tax. ala ñambe waaw jugal waay ah sa waaj yow da yaatali nelaw man de toluma ay nelaw bon seen ci loo nekk maa ngi nii problème am na waaw problème bu rëy am na problème bii may wax du problème bu ndaw problème bu rëy moo am Ndeye Sine man daal jékku ma jékku lu dul ñu war a dem ca conférence sëñ Habib Gaye ba man ak Nafa Titi ak Maymuna jékki-jékki Ndeye Sine ni këpp suñu kaw ak ay bagaasam man lii ma jaaxal ku wax Ndeye Sine kër gi ak ku ko wan ak nu mu def ba ñëw man daal vraiment ala jàmbe man jommi na jomet tey ji maa ngi na xaw ma ci gudd gu bër setugul laa nekk situation bay fa nekk ala jàmbe ku koy réglé ko du yow rek yaa ma féete foo xamante ni problème bu taxaw yaa mën a taxaw pour régler ko
ma bëgg nga sol say dàll léegi ne coow ci kër gi rek la loolu bu dul loolu ngoon kër ga mosa bi dina am. waaw àdduna nag lii la rek ah yow barki dem loo ma wax fii kañ fii ma doon foog yow rek loolu. barki dem loo ma wax fii ne dootoo ñëw sama kër interdire ma sa magasin interdire ma sa kër ay nit bu nu mënta tàggoo danoo war a ànd man mënoo maa wàcc mënuma laa wàcc ni ma la soxlaale noonu nga ma soxlaale loolooy àdduna. man sax maa la gën a soxla man ni ma lay soxlaa sax yow doo ma soxlaa noonu waaye nag ñaar nit ñi ànd moom des fois wax du ñu nga si mën na ci dugg waaye dañu jàpp ni looloo tax dañu rafetal rek ci kàttanu yàlla dañu rafetal waaye daal nga jàpp ni daal soo gaawul jug dem ca kër ga rek la ko kër ga dina boy tey. ah damaa naroon a am fu ma dem lijjanti ji. non ñaambe mënoo dem déglu rek. non mënoo dem fenn parce que problème bi mënul nekk nee ngay génn di dem damaa bëgg li ma la wax nga ànd ci ak man. waaw léegi de maa ngi ñëw. waaw bismillah. dama am ñu ma invité fii ndogu sama kër ma amoon bëggoon a dem lijjanti ji lu ma leen terale bu ñu ñëwee fii dégg nga loolu it foo nga lijjanti ko. maneel ak soxnaam dama leen invité fii ndogu ak ñoom ay ñëpp ñu war a ndogoo si fii sama. xam nga ñaambe bu ma nekkee ci déedéet xam nga moom bu ma nekkee ci problème bi ma nekk. romb ñëpp parce que yow laa fi am comme xarit wax li ma lay wax nga may wax ay wax invitation ay ñu war a ñëw di ndogu si kon yow xamoo affaire bi nu mu sérieux xamoo niveau bi fu mu toll. waaye loolu war naa koo lijjanti. xam nga man boo jàkkaarloo ma di ma wax loolu daa mel ni ba tey rek maa xeeb ma la. loolu du problème man dinaa ko régler man la ma bëgg rek mooy nga dem ci kër ga xool situation ba nga si yaram looloo ma ñor waaye invité ay nit pour ñu ndogu si la ñuy ndogoo mën naa leen ko jox. waaw waaye itam bëggoon naa dem lijjanti affaire courant ba. courant ba sama courant kër gii. waaw ah moom laa bëggoon a lijjanti waale. courant bi ñaata la facture. 50 000. dinaa la ko jox ci kàttanu yàlla incha allah yow réglé leen rek alaaj ñaam. kii bi nag yow ñaambe xam nga yow ñaambe yow. bon de coupure bi 22000. bu nekkee 30 000 dinaa ko ci teg ça passe aller retour xam lu ma bëgg mooy nga dem ca kër ga jéem a fexe ba boole ñëpp ñu nekk benn nga fexe ba yëf yi nooy man damaa bëgg sama retour à la maison ma fekk fa jàmm sinon kër ga mooy tàkk te doo ci mucc na nga bàyyi xel ne yaa takki woon Ndeye Sidi Tamba kon am nga ci part de responsabilité lu mu tuuti tuuti il faut jouer le jeu. bu dee loolu kay na sa xel daal léegi laa fay dem yow da ngay xëy nii. magasin laa jëm mais dama bëgg am léegi ay résultats naa la jox 130 000 mais nag ma jox ay résultats lu leer laa la wax. situation ba yaa koy réglé. ginnaaw da ngay réglé lii kay naa dem ca kër ga lijjanti yow nga dem. yow boo fa jógee. bu ma fa jógee dinaa la woo. man naa la yónnee naa yónnee dàgg muy indi ko. waaw naa ko jox 130 000 mu jox la ko. jeex waaye ñàmbe il faut être vigilant. mo yow tam ñii ku ma ci waxal nga def li ma wax. te bul fàttali ni day si yaa ko takkee woon. am nga ci part de responsabilité lu mu tuuti tuuti. ma ne bu ma waxee ak ñoom lu ma wax ak ñoom ñu def ko. joue le jeu. joue le jeu. nan dem j'ai fait confiance. nan dem maa ngi dem. il faut le gérer. nii dootuma toog. ci ca laa jëm.